la des ko bis ba mooy dem jëlee ko matuwaay comme ni ko suñu xaalis kan waaye seen amasek lu ñuy def la defati nañ ko defati li ñuy ñaan daal bu ñu demee yal na nu yàlla Sëriñ Tuubaa jàppale ba nga xam ne lépp loo xam ne mébét nañ ko bi ñuy dem ca màggal ga suñu borom may ñu ci lu kawee suñu jot ci ni ma koy waxee chaque jour rek muy ni ko xaalis kan waxee maanaam boo demee di woote ay nit di la fekk si yow mi nga xam ne yow lañ fa teg nit ñi di la fekk si da ngay am noo mel ndax façon nit ku ne ngay gis comme façon nit ku ne ñëw nag ku ne soxla sëñ bi ku ne fay nekk surtout ñi nga xam ne dañuy nekk ci buntu yi dañuy dawal compréhension ci nit ñi parce que nit dina jóge fële ñëw ak ku tàngaayam ak na muy mel yow moom fekk si nag yaay nekk nit ba xam la mu bëgg mu man koo am ci njëkk mënu koo am mu xam ne ci xañoo ko yow ndax des fois nit bi sëñ bi day fam nit ñëw ne force ngeen ubbi ma dugg ci salle bi xaadim kan mi day wax gars yi toujours ubbi leen buntu suñ ko ubbee ñu toog ci salle bi ñu toogee ba gis ñu sëñ bi dañ génn dem sëñ bi moom doonu koo xam ne dañ koy tëj bu bëggee ñu siyaare day génn nit ñi siyaare bu bëgg ñu siyaare ko day tëju kenn ko siyaare kon yow may na ci buntu boobu bu la ci kenn jëlal loo xam ne nii ëllëg day indi ay faram agut foofu doonu koo xam dañ koy tëj nga di ci moom bu bëggee génn day génn bu bëgg di génn day tëju kon foofu ñu ngi fi soññewaat bu baax ñi nga xam ne ñooy dem ca waañ wa itam ñuy déglu gars yi nga xam ne ñoo yor digalul waañ parce que daaw ndee nag dem nañ ba àgg ci tibbaatay ñam yi di am problème yi ñuy séddale ñuy def nangam wax dëgg yàlla mbooloo mi toll na foo xam ne loolu war nañ ko weesu di ay donga di nekk biir Taïf ñu dem ba ca waañ wa di séddale di am problème ñuy jëli ndab ak ñu yóbbu loolu moom wax dëgg yàlla loolu war nañ ko dépassé li képp koo xam ne daal jógee nga fii nga xam da ngaa jël oto paas dem di màggali jàppal ne yow da ngaa dem pour wuti ngërëm nag boo koy wuti doo ko wuti ci bànneex da ngay sabab lu ngërëm ba ngërëm fekk si la muy bànneex waaye mënoo dem rek di def te la la neex nekk ca la la neex ba màggal nga jeex nga ñibbi si waat déedéet parce que da ngaa jóg ne damay màggal sëñ bi digle ko suñu Mbàkke Mohamed moo ko digle ndax moo ne dongay nañ jàpp 11 mars kon xam na ne léegi 11 mars moom heure la boo xam ne dongay dañ am temps ndax waa tey màggal nañ ko màggal koo xam ne ci biir nawet la nekk day taw mu ñu koy màggal muy le 2 ñu demaat ba indiwaat ko 11 mars kon waxi wàllu yi moo deltu gannaaw loolu sëñ Mbàkke la woon nañ ko yóbbu 11 mars bañ ko defee le 2 def wañu ko waat nañ ñëwaat 11 mars am na année boo xam ne fii dañoo nattale weeri feeñ nag feeñ boobu sëñ bi dafa daa fi nekk nga xam ne weeri daa feeñ tey yëguñu ko ba ñu yeewu ñu ne tey la 2 ñu bari bii lañ xëyee la 2 ca dem tey màggal datub 11 mars nag moom umput kenn ci àdduna ñëpp ko xam du saasa itam kon léegi ginnaaw sëñ Mbàkke Mohamed moo ñu fonke noonu ba jox ñu yooyu ceeb ñun ñu ko joxit nañ ko delloo njukkal ci ni ñu koy delloo njukkal mooy respecté ñi la ca bis ba ak ñiy ñëw ca bis ba ak lañ koy def suñ ko defee rek jàmm la ñuy am ak salaam te ndam li moom bu amee ñun ñoo koy bokk mais nu mu ab jëg mii bu weddi koo solub tëneem def lu dul noona duñ ne ab jëg ne doo nga def nañ dañu kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan nag sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo ñuy liggéeyloo ñuy ñaan ñii ñu fi tooge ñii dem yàlla nañ ñu demee jàmm del si waat tooge waat noonu te am xéewal li ñu yóbbaal ci barke sëñ jërë ngeen jëf